الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare tàmbalee nuyoo bi fi nga xam ne ñi nu jiitu woon fi lañ ko tàmbalee yemale ko ci fa nga xam ne fa lañ ko yemale di sant ak am mbégte bu baax a baax ci wax yi nga xam ne jot nañ ko fee dégg mu jaar fi te jëm ci yoon wi te yoon wi mooy lislaam kon alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim gannaaw buñ leen nuyoo ba noppi li ñu bëgg a waxtaane te li ci ëpp ku mel ne man ak sama classe gi ñoo ko moom muy liggéeyub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu lan la tànnoon ci li nga xam ne moom la doon liggéeye sëriñ Afe wax na ci lu baree bari sëriñ Basiiru Sill wax na ci waaye dafa mel ne rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq moom it dafa ñëw am lu ko tax a jóg mu di defar nit mu tànn ci liggéey boobee lu ñuy wax tarbiya nag ñu bari ci nun dañu ko réere bu baax a baax a baax a baax ñu bari ci nun walla ñenn ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci yoon wi it jotaluñ ko jotal goo xam ne mi ngi tàmbalee ci min alifiha ila yaiha jotaluñ ko jotal goo xam ne mi ngi tàmbalee fam tàmbalee ba fam yem te defe naa bala ñoo mën a xam dëgg-dëgg tarbiya dañ koy jàngale bu baax a baax ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngalee ndax tarbiya moo di defar nit te bu defar nit amut diine ju baax du mën a am société bu baax du mën a am ànd bu baax it du mën a am muy lii nga xam ne moom la ñu sos muy ab daayira kon loolu bokkoon na ci li taxoon sëriñ bee jóg tarbiya nag dafay am lu mat ñetti mabaaxis yoo xam ne ci lay tënkoo moo di tarbiyatul fard tarbiyatul usra wa tarbiyatul mujtama kenn nit ku nekk ci nun war naa amee tarbiya boobu nga xam ne mooy tax a mat ab taalibe la ko tàmbalee fa mu tàmbalee ba fa mu yem kenn ku nekk war nga koo def ci sa njaboot fa mu tàmbalee ba fa mu yem ba ñu mën a doon ab taalibe bu sell ak taalibe su ko defee mbooloo mi nga xam ne moom la ñuy daje di fa nas la ñuy nas di fa xalaat la ñuy xalaat ak la nga xam ne moom lañ bëgg a def te bëgg muy dëppoo ngërëmul yàlla loola war naa am ak tarbiya gu am ci biir goo xam ne mooy waral nangu ga mat sëkk tarbiya dafa am solo ndax dafa bokk ci njariñul tarbiya li ñuy wax kaaraange walla sécurité walla wóoluteef bu fekkente ne tarbiya am na ci mbooloo mu mel nii mooy tax du ñu réeroo du ñu dëngoo du ñu ragal ci seen bopp dara du ñu ragal ci seen alal du ñu ragal ci seeni xel du ñu ragal ci seenu njaboot itam ba dara di mën a jàggati jëm ci ñoom bu fekkente ne tarbiya am na mooy tax ñu mën a am ngërëmul yàlla tey am ngërëmul yàlla ëllëg ndax la tarbiya làmboo moo tax ndax yàlla dafa wax ne wa ma amwaalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man aamana wa amila saalihan fa ulaika lahum jasaau difi bima amilu wa hum fi lxurufaati aminuun loolu li muy tekki moo di ne bu nu jàngutug taalibe dañuy defe ne rek liggéey mbaa bu ñu wootee nga wuy ji déglu boo fa jógee mu jeex wala nga jël sa alal joxe loola moo di taalibe te bakkan ak seytaane ak bànneex dafa am doole goo xam ne li muy def ci nit bu nit ki farluwul lool du ko mën a xam ndax day toppe sëriñ bi ca yoon wa ko neex
toppe sëriñ bi ca yoon wam yaakaar ne moo dëgg, toppe sëriñ bi ci yoon wa gën a noppale. loolu nag sore naa ko taalube, sore naa ak tarbiya. kon li yàlla di wax ne seeni doom ak seeni njaboot ak la ngeen di am du leen mayub cër fa man, lu leen koy may moo di jëf ju sell. jëf ju sell jooju nag dafay dugg ci biir ak taalube, ndax boo nekkee ci taalube war ngaa fexe ba li ngay jëf dëppoo lu yàlla gërëm, lu yonent bi gërëm, lu sëriñ bi gërëm itam. te lu yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, sëriñ bi gërëm ko. kon li njëkk ci ak taalube, li njëkk ci tarbiya te sëñ bi bind na ko fu nekk, moo di alxaddu ala taatillahi wa rasuli. ñaax nit ñi ci jaamu yàlla, ñaax nit ñi ci topp yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu la sëñ bi njëkk a jàngale, da ngeen ci bayt wi sëñ Aafiya njëkk a jàng, moo di nag nit ki xam ni nga xam ne moom lay toppe yàlla ak ni muy toppe yonent bi. muy benn bi ko ñaareel moo di iktisaabul xurriya min ubudiyati gayrillah. fexe ba nit ki amu fit ak fàggu téef gu mat sëkk goo xam ne ak liberté goo xam ne du jaamu leneen lu bokkut ak yàlla. loolu ci biir buntu tarbiya la nekk. fexe ba doo jaamu lenn lu bokkut ak yàlla, fexe ba doo jëfe bidaa, fexe bay jëfe sunna ak sariatul mutahara. loolu mooy li nga xam ne mooy bunt yi njëkk ci tarbiya. ndax niñ ko waxee, seytaane ak bakkan ak bànneex dafa am doole lool ci nit. la mu lay rafetal te fekk rafetul wala gërëmeesu ko dafa bari lool. su boobu jàllee nag am na leneen lu ñuy tuddee numuusajun tatbiqiyatun li tarbiya. dafa am beneen modèle boo xam ne da nga koy appliquer yow ci sa bopp ngir mën a doon ku ñu yar, dugg ci biir kay yare boog, wala nga mën a dégg waxe ka nga xam ne mooy yar. boo gisee saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu njëkk a def ci xoli nit ñi moo di gëm yàlla, ragal yàlla, topp yàlla. nekk na Màkka lu mat fukki at yu tegal, julli wàccut, koor wàccut, asaka wàccut, aj Màkka wàccut, te mi ngi woote. booba lu tax mooy defar xoli nit ñi, saxal ci ñoom ngëm ak tawxiid. loolu la sëriñ bi njëkk a bind ci téere yi mu bind. fexe ba saxal ngëm ak tawxiid ci xoli taalibe yi. loolu mooy la taalibe bu nekk war a bàyyi xel, war koo jiital ci say jëf ak li nga xam ne moom nga dëgmal. kon bokk na ci li nga xam ne taalibe bu nekk war na ko fàggoo, moo di fexe nag ba jëfee, muy exécuter li nga xam ne moom la sëriñ bi bind, moom la jàngale. dogug jëfee, tànnal ko sa bakkan, tànnal ko sa bopp, ba noppi def ko it ngir topp di ndigal. ixtiyaaran wa imtisaalan. tànn li sëriñ bi digle nga di ko jëfe te yàlla tax, jëfe ko it ngir ndigalul sëriñ bi lim ko digle. waaye wax rek wala dégg nañ ba tàyyi luñ ne sëñ bee ko wax la lu mu bind, waaye du tee rek buñ fa jógee mu mel ne dafa jeex ci noonu. kon dafa mel ne am na tawat ju nekk ci xol yi ba léegi, te loolu li ci njëkk mooy ñàkk a xamlu, ni ko sëñ bi waxee léegi, ñàkk a xamlu. kon loolu dafay daal di génn kon buntu tarbiya. ndax bakkan dafa am lu muy tàmm loo xam ne boo ko bëggee wàcce dana metti, waaye nag la lay jariñ mooy nga wàcce ko loolee mu tàmm. la lay jariñ mooy nga wàcce ko li nga xam ne moom la tàmm, mooy tax nga mën a am li yàlla gërëm. gis nga saxaaba yi ridwanullahi alayhim, bi nga xamante ne bii ñi ngi araamal alquran te araam gu wér wàccagut, dañu teewut ñenn ñaa nga doon naan, ñenn ñi di nëbbu di ko defar. waaye ba alquran wàccee mu leer ñëpp ne tey lii yàllaa ko wax, yonent bee ko wax, ku mu fekkoon nga yëkkatib kaas da nga koo tegaat ci suuf, ku mu fekkoon nga góox sàngara da nga koo yàbbi, ku mu fekkoon nga def ko fi béréb denc ko fa da ngaa dem toj tax yee ko defoon yëpp. lu tax muy dogug jëfandikoo ndigal, dogug jëfandikoo ndigal, loolu dafa am solo lool. jigéen ñi bi nga xamante ne bii yàlla wàcce na aayam ne leen na ngeen di muuru, dee leen muuru, ku yorutoonug muuraay dangaa dagg ci sab sër defuk muuraay ca saasa. moo tax kon loolu mooy dogug jëfe ndigal, te taalibe bi loolu la war a am, dogug jëfe ndigal, bàyyi tere. te loolu lépp li ci njëkk mooy dellu ci buntub xam-xam, sàkku xam-xam ak jëfe ko ci fànni xam-xam yi diine yi nga xam ne moom la yàlla gërëm. kon tarbiya dafa bokk ci liggéeyub sëñ bi, mooy li ci gën a yaatu.
bi ci des mooy tasawuf bi nga xam ne moom la sóobu woon te muy tasawuful islaam yi danañ ci agsi. kon tarbiya dafa nekk lu am solo ci nit ki ndax bokk na ci màndargam tarbiya moo di taxqiiqul uxuwa nu fexe ba nii nu bokke ci suñ biir doon lu dëggu ci nun nii nu nekke mbooloo toog bokk googu nekk dëgg li koy dëggal nag mooy kenn du jóg di tudd sa moroom fu mu nekkut wala ngay teg ci deram loo xam ne bokkut ak lu rafet wala bu ko déggoon du ko neex wala nga war koo dimbali te dimbale woo ko loolu dafa bokk ci bunti tarbiya te loolu la sëñ bi doon jàngale. bokk na ci bunti tarbiya al mahabbatu fillah nu fexe ba soppante ci sunu biir te yàlla rekk tax lii bokk na ci liggéeyub sëriñ bi fexe ba soppante ci sunu biir te yàlla rekk tax bi ci des moo di ñuy ziyaarante di seetante di jokkante ak bokk te yàlla rekk tax bi ci des moo di dimbale ku lot dimbale ku aaju woo ndimbal te di jullit ku mu man di doon ak kër gu man di bokk beneen bi moo di nag fexe ba doo lor ku la lorut fexe ba foo romb sa moroomum jullit nga nuyu ko loola mooy wane ne ëmbal nga ko aw yiw beneen bi moo di nag fexe ba sa moroomi dëkkandoo sa moroomi taalibe ñeme sa kanam ci jàmmal leen ci kanam beneen bi moo di nangu dëgg saa bu dëgg jotee bari na ci lu baree bari ci taalibe yi ci ñàkk jëfe bunt boobu muy nangu dëgg bu dëgg feeñee da nga ko war a nangu ak fu mu mën di feeñe doonte dañu laa wax loo xamante ni bii wóor na le lii neex na sa bakkan waaye du dëgg bu dëgg jibee nag na nga xam ne loolu mooy dëgg te mooy sàkku xam-xam ak topp yàlla ak jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi bokk na ci bunt yi ba tey bañ a lor kenn bokk na ci bunt yi ba tey ku la def lu ñaaw nga baal ko wala nga fay ko aw yiw loolu dafa bokk ci bunt yi tarbiya ba tey bokk na ci bunt yi taalimul jaahil nu fexe ba xamlante ci sunu biir lu waay tane nit ci alquran wala ci hadis wala ci fiq mbaa ci bunti xam-xam yépp mu fexe ba laabiire ko ka mu ko tanee ndax xam-xam mën a génn loolu dafa bokk ci njàngalem sëñ bi te boo seetloo mboolem li nga xam ne moom la sëñ bi taalif ci téere yi nga xam ne kenn weesoogu ko te it ku ne mën nga caa tàmbalee lépp ngi ci biir bàyyiwu ci lenn loolu kon mooy message bi nga xam ne dafa gën a am solo ci nun nuy déglu yeneen yoo xam ne sunu xel àggu fa wala sunu man-man àggu fa bokk na ci itam ñuy fexe ba ponk yi nga xam ne moom la yàlla digle muy mboolem xeeti jaamu yàlla yi boole ci dimbale dëkkandoo ak ju man di doon suñu jàppee ci yii danañ mën a am ndaje wala daayira boo xamante ne bii bu dëgër a dëgër lay doon la ñuy jublu danañ ko man gu wér la ñuy def itam yàlla rek mooy tax yàlla dana leen ca fay te loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci nun ndax kenn ku ne su boobaa fekk nga xam nga li la war ci sa diine ba noppi waaye bu fekkee kenn xamul li la war ci sa diine bu ñu dee daje it dañuy daje di tasaaroo rek waaye du ñu def lenn lu jëm kër kon nañu fexe ba bàyyi xel sàkku xam-xam te loolu la sëriñ bi njëkk a sàkku ci taalibe bi yépp ni ko sëñ Afe waxe xam-xam toogatunu léegi ci daara di yor ay alluwaa ki téere di ko jàng gis nga jumtukaay yi ñu yàlla indil léegi nga xam ne man ngaa yor lu toll nag almet képp mboolem téere bu sëriñ bi taalif na ca biir nga di ko déglu suba ngoon wala waxtu mu la neexee boo ko defu rek na nga xam ne bakkan ak bànneex ak saytaan yi dugg waaye dara mun doxu sa diggante ak fàggu xam-xam taalif firi nañ ko ci làkk yépp wolof bi nga nàmp wala ci français mbaa ci anglais mbaa ci leneen kon loolu moo tax sëriñ bi taalifal nu lu mel ne masaalikul jinaan taalifal nu lu mel ne tasawudu shubbaan tasawudu sixaar munawwiru sudur mulayyinu sudur masaalikul jinaan ak yeneen loolu mooy téere yi nga xam ne kenn ku nekk ci nun war nga koo bàyyi xel ci làkk wa nga mën a dégg te xam ne lii moo di ak taalibe lii mooy tarbiya bi nga xam ne moom la sëriñ bi def ci nun ndax judd ci taalibe màgg ci tarbiya te déggoo dara ci sa diine ëpp naa def kenn ku ne ci nun war nga koo bàyyi xel bu baax a baax te it ngir nu mën a jotal li nga xam ne moo di woote sëriñ bi faw nu dégg li muy woote te mooy lislaam bari yaana ci nun koo xam ne ab tubaab jege na ko wala keneen laaj ko lii lan la wala li ngeen nekk lu mu doon mënu koo wax sax lan mooy lan la nekk ndax xam nga ki gëmul dara nga ñëw di ko gëmloo nit wala nga di ko leeral nit day jàpp ne yow da ngay caaxaan nit rek nga koy wax
da ngay xam lislaam wax ko dara ci lislaam ba noppi wax ku kii li mu def ci lislaam mooy tax ñu mën a gëm yow ki ngay woote wala ki ngay waxal ku mu doon. bu dul loolu dañuy jàpp ne yow nit rek nga may wax comme man. kon loolu it lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax moo tax bu ñu xoolee ci misaal noonu nga xam ne ku ne xam ne ñun ñëpp noo bokk bëgg-bëgg asxaabul kahfi noonu ñu meloon nga xam ne la leen dugal ci bennoo doy na waar ba ñu toog ni ko Saadi bu waxee ci anglais ba ñu toogee ba nga xam ne gis nañ ne buur bii ñu nekk ak nit ñi ñu nekk yéyowuñ ñu jaamu leen yàlla dong lañu war a jaamoo kenn ku nekk xam ko ci sam xel benn waaye jóg dem ca taatu garab ga toog fa nes tuuti keneen jóg dem fekk ko fa nes tuuti keneen jóg dem fekk ko fa ba ñu doon fa mbooloo ba ñu doonee mbooloo nag ñu ne nun kat xam nañ li ñu fi indi kenn ku nekk xam nga li nekk ci sam xel nan waxante dëgg fii warunoo jaamu kenn ku may yàlla yàlla dong nga yeyoon ñu jaamoo ko loolu moo indi seen dajale boobee ba yàlla wàcce leen bu aaya ne su fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen dem leen ci xunti mais ngeen sax fa lépp dana leen fa fekk kon nu it bu fekkee li ñuy woote ci sëriñ bi dëgg la war na noo bàyyi xel ci jëfandikoo ndigal yi bàyyi tere yi du ceegenu anam gi mu nu neexe waaye anam gi mu ko jàngalee leen koy jëfandikoo loolu it lu jar a bàyyi xel la kon ndax Seyxul Xadim radiyallahu anhu mi ngi wax ne ruumu imalata alqulubi lil ahad bi sunnatin laa bi ibtidaahi man jaxat yéen ñi nga xam ne yéen a jóg ne da ngeen a aju ci man jël leen seen xol yi jébbal ko yàlla raxas leen seen xol yi ba mu set te xam ne yàlla rek mooy yàlla ngeen jaamu yàlla ci anam gi mu ko diglee sëriñ bi wootewut lenn lu may li yàlla indi ak li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indi fu muy waxee fu ne dégg nga mu tudd fa sunna bu sunna jàllee nag bidaa moo fa tege bidaa nag lu ñu daanaka jàngale su ko kenn fi mu nekk nii ndax buñ la nee bidaa rek nga ne kon xaj na microphone bii mu tiim bidaa la wala lii ñu fi wax wala lii ñu def bidaa la déedéet lépp loo xam ne nit kaa ngi koy def jublu ci jaamu yàlla te dikkut ci alxuraan ak sunna loolu la ñuy tudde bidaa lu nit kii def jublu ci jaamu yàlla te dikkut ci alxuraan ak sunna mbaa ya nga xam ne moom la ñuy ballaloo ci yooyee loolu ñuy jàng usul ak xawaayidam xam nañ ko mbaa ya nga xam ne moom la ñuy ballaloo ca loolee loola mooy bidaa kon du lépp lu nit def rek bidaa la waaye lu ñuy jaamoo yàlla te ñëwut ci alxuraan ak sunna wala ñu di ko ballaloo ca yooyee loola la ñuy tudde bidaa loolu la sëñ bii tere nag kon war nañoo jëfandikoo bu baax a baax bu fekkente ne ci tasawufu sayxul xadim la itam tasawufu sayxul xadim dafa bokkut ak tasawuf bi nga xam ne faariga la tasawuf bi nga xam ne mi ngi bokk ci mustalahaatul mutasawifiin yi tasawuf géej la goo xam ne amutub yemukaay diine joo dem am na tasawuf waaye tasawufu sayxul xadim mooy tasawuful islaami te xam ngeen ne al ibadatu tawqifiyatun jaamu yàlla ab tool la boobu dañ naan la tàmbaleel fii yemal fii waaye du fu la neex tàmbalee du fu la neex yem loolu moo tax sëriñ bi indi tasawuf bi nga xam ne du bañ na ko ba da ko wutali tur sax am na ñoo xam ne dañ koy acquis sax naan sëñ bi mu ñëwee moom dafa dugg rek ci yoonu tasawuf di wéy bàyyi fi sharia ak xaqiqa fekk na booba jànguñu téere sëriñ bi wala gis ñu lam ca bind ndax sëñ bi da ko wutal ñaari tur léeg-léeg nga dégg ko mu wax ne al imaanu wal islaamu wal ixsaanu wala mu ne at tawxiidu wal fiqhu wat tasawuf te yooyu ñaar yëpp dañuy weccente dañuy delloo ay tur kon tasawuf dafay dugg ci baatub ixsaan dugg ci baatub tasawuf ci kaw fa nga xam ne fa la ko lislaam yemale loolu mooy tasawufu sayxul xadim ñi nga xam ne dañuy waxtaan tey faral di wax ci géejug tasawuf war nañuy jàngale bu baax a baax tasawuf bi nga xam ne moom la ñu soxla ak bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon jëfee yitam te tasawuf boobu moo di lislaam rek moo tax sëriñ bi tasawuf bi mu jël daf ko formé ci ñaari forme yooyu rek moo di al islaamu al imaanu wal ihsaan tawxiid kii bi ñëw mottali leen tasawuf bi ñëw mottali leen mu di al ihsaan loolu nag jépp jikko ju ñu gërëm jépp jëf ju ñu gërëm te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ko day daal di dugg ci baat boobu boo seetloo ci ay taalifam day wax al islaam al imaan al islaam al ihsaan wala mu ne at tawxiid al fiq at tasawuf yooyu lay tuddee lislaam kon loolu mooy li nga xam ne
war nan koo bàyyi xel bu baax ndax boo gisee ñu nekk fi booba tey manes naa wax ne ndax man maa ngi yéen a nekk ñi nga xam ne ñoo ci jàng benn téere ba mu jeex daanaka bariwut te lu yomba jàngale ci fànn yépp waaye dogu gi moo des dogu gi moo manqué xam-xam kese bi it du doy bu fekkente ne dañoo jël xam-xam bi jël jikko yi dugal ci su boobaa la ñuy mën a am li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci nun ndax dañoo wax ne al ilmu kal gaythi wal axlaaqu turbatuhu in tafsudil ardu tadhab nicmatul matari xam-xam dafa mel ne rek am ndox la muy taw waaye fa muy wàcc mooy suuf sa muy wàcc bu suuf sa baaxul lu yàlla si taw gàncax du fa sax kon suuf si mooy jikko yi faw nu jéem a xam ne ak taalibe moo di defar ay jikko defari jikko googu nag dafa laaj ak dogu gu wér dafa laaj itam xam ne lii la sëriñ bi sàkku ci nun te bañ a jàppe taalibe yi rek ni nga xamante ne moo neex sunu bakkan ci mbooloo yi ci jataay yi ci waxtaan yi boo ci jógee mu jeex loolu du tax nu am li nga xam ne moom la sëriñ Afe doon wax léegi muy ngërëmal yàlla ak ngërëmal sëriñ bi lii nag ab jataay la boo xam ne wala boog am ndajale wala daayira la boo xam ne lu baree bari mën na cee sosoo ndax jumtukaay yi bari na tubaarkàlla dara desut lu may dogu xol yi képp moo tax ki nu doon jàngal bi mu noppee daf noo jox bayit yii ne wa tazawwadu bi sidqi wal ixlaasi fi xaqi l iradati saadiqi tasmimi na ngeen yóbbaloo nag ak dëggu akuk sellal te yàlla rekk tax ngeen am ak dogu def li ñuy santaane bàyyi li ñuy tere wal taxdaru xamla shiaari mujarradan min ayi cheyin jayidin maalumi na ngeen moytandikoo yanu turu murit gi rek ay murit lan sëñ Tuubaa leen gëm rek yem ca te feeñaloo benn jëf boo xamante ne bii mooy dëgëral sa wax jëf jooju bu ñu jàpp ne ñu laaj nga joxe sa alal rek la ñu woote nga ñëw wuyu boo fa jógee mu jeex la defar jikko yi la ñu soxla ëllëg ndax bépp examen bu ñuy wootee di ca laaj ay point nga indi beneen matière boo xam ne laajuñu booba it du tax mu am njariñ li ñuy laaj moo di defar xol yi ba noppi moo tax mu ne kam man yuraddidu bamba bamba wala yuharriku saakinan fii nahjihi li sabilihi l mawsuumi bariyaana koo dégg muy tudd ci turam naan ci sëñ bamba ci seex bamba di ko baamu di wax yeneen sëñ bamba du kii du kaa waaye taxut mu yëngal bant bu tëdd ci li nga xam ne moom la sëriñ bi di digle mbaa mu tere ko loolu jara moytu la ci nun awlaa falam yaku saadiqan fii maddaa min xubbihi l mawhuumi wal mazuumi wala boog mu ne ko wóor ne su fekkente ne deful li ñu digle bàyyiwul li ñu tere na ko wóor ne la muy def njortam laak lu mu defe képp waaye doonul ci sëriñ bi len kon yaa ixwati inna al iradata xaqaha amalun bi ixlaasin maa taslimi na ngeen xam ne doon murit bu mat sëkk te muy dëgg ci yow moo di nag nga yanu jëf ju sell joo xam ne da lay wóor ne dangaa jël engagement ci sëñ bi kon da nga ko war a jëfe bu baax a baax fa da'u takaasula wa taxaafula wa amalu bi taallumin lillahi wa taalimi na ngeen bàyyi tayyeel ak sàggan ak négliger te sàkku xam-xam manes na koo sàkku ci fànn yëpp ki jàng tubaab ak ki jàng leneen ak lépp a ci yem ñàkk dogu gi rek moo fi des ba léegi laa tu'thiru dunya ala al oxra wala tastaslimu lin nafsi bi taxkimi fa nafsu taxkumu daiman ma tashtahi xatta walaw dararta ala al maxkuumi nañu xam ne àdduna am nañ ci wàll waaye nag du lépp li nga xam ne moom lañ ci am nañ ko jëfandikoo ci li ñuy jariñ ëllëg te moytandiku li nga xam ne moom la ñu bakkan di digal li la bakkan di digal fam lay jaarale mooy yoon wala neex rek yoon wi nga yaakaar ne boo ci jaaree yaa ngi ci ndigal li yoon wi nga defee ne lii mooy tax nga am ngërëm waaye fekkut fondation ba la nga war a jëfe dëgg-dëgg nga def ko kon loolu taalibe bu nekk war na ko moytu fa tasarrafu wifqa allazi awsaakumu al abdul xadimu bihi maa taslimi te kooku kat dénku leen lu may lam yuusikum illa bi ma aataakumu xayrul anaami bi sharcihi l maxtuumi li leen Sëriñ Tuubaa dénk mooy li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk rek muy sax ci liggéey sax ci jaamu yàlla wormaalante dégg ndigal xam ne ñoo bokk lu ñuy wut te kenn ku ne sellal xolam lii mooy li nga xam ne buñ ko defee mbooloo mu ñu takku dana sax dana dëgër la ñuy jëf dana am njariñ fii ci àdduna ak àllaaxira kon foofu la ñuy tënk suñu wax
ñoo ngi leen di balu àq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.